koy yóbbu ci menn mbedd moo xam ni aw nag a fa nekk nag woo xam ni nag woowu des ak faral nettali waaye nag wi dañoo foog ni nag la wu nag jur nag woowu ñu boole woon Sëriñ Tuubaa ca Ndakaaru du nag wu nag jur nag la woo xam ni indo yi ñoo tiim seen i xërëm di ko wérd ci ay kurus di ko wérd ba mu nekk nag wu taxaw ñu yónnee ko Ndakaaru ngay boole ko Sëriñ Tuubaa nag woowu du gis nit ku ñuul ñu yóbbu ko ci mbedd bi mbedd bu sew la dugal fa nag wi muur ko sër bu xonq nee na mbedd maa ngi fees del nit ñaa ngi ko rang kenn ku nekk ngi xool Sëriñ Tuubaa mi nan lay faatoo Sëriñ Tuubaa nee na mun si rax ci biir mbedd mi jàkkaarloog nag wi ñaari tubaab ñëw taxaw séq nag wi kenn ku ne téye catub sër bi nga xam ne moom lañ muur nag wi bi ñu ko téyee ba woo Sëriñ Tuubaa mu jàkkaarloog nag wi bi ñu ko nee muri sër bi nag wi jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa sëñ Moussa Ka nee na foofa nag wa wuutewul ak boroomi laaf amuti buum nee na gaawaay gi mu gaaw jéggi na dayoo waaye bi seen bëti ñeente nag wa ñu bërët Sëriñ Tuubaa nee na yàlla gëdd Seydina Jibril ne ko bu Sëriñ Tuubaa faatoo sawtur far na àjjana yow Jibril sawara ngay dëkk te ba mu la bind tey tax lu naqari gëm la waaye moo am Jibril firi laafi or yi mu am te Jibril benn laaf la samp Màkka wëndeel benn bi muy àdduna mu firi laafi or yi jël benn laaf mi ngàdd ko nag wi ni groupe ci kanamu Cheikh Ahmadul Khadim ngooj gi dam mu ni tëll Ndakaaru gépp di ko dégg yax ba jëm kaw Sëriñ Tuubaa ni dees ti ndax jorom kabar sa def kabar julli ñaari rakka jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam julli ñaari rakka jox ko yàlla borom jàmm yi njukkale ko tubaab yi soog a ñëw génn ko mbedd moom mi ak jaaxle ak tiitaange ndax lii yéem na leen Sëriñ Tuubaa nee na bi ko tubaab bi génnee ci mbedd bi dañoo dem tëj ko kaso boo xam ni Sëriñ Ousmane kaso bi Sëriñ Tuubaa nee na tuuti gi mu tuuti rek dafa kaso bi Sëriñ Tuubaa xoolal Sëriñ Tuubaa ci zaahir ni mu tuutee kaso bu mu xajut ñu koy bës ba tëj bunt bi ci kawam te sëñ bi ne kaso automatique la dañ faa def ay fetal yoo xam ne sa tànk moo koy taal def fa ay xotti bitel ak i ràbb tuur fa li ñuy wax sébritus nag mu xasaw ñu suufee ko courant ba mu tàng ba nag mu lëndëm amutub làmp ñu woo Sëriñ Tuubaa ba ma ko fi tëj ko ci déglu li ma la wax sëriñ bi nga xam ni kon ba Sëriñ Tuubaa di liggéey Rasulullah yi amul Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma de nee na ba Sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi di tagg njool màkk bu yëkkatiwaan ay loxoom di ñaan amul kenn ci ginnaaw ku fa nekk naan amiin wéetoon na lool ci géej gi waaye bu mu ñibbi seetee ñëpp a njariñu ne woon na yàlla jox ma liggéey ko su ma amee njariñ bokk nit ñi wallahi mu ko amee Mbàkke taxul koo beru xéwal yaa ngi baawal ngir Xaadimu Rasuul ne woon na Cheikh Rafal bàyyil ma liggéey su ma ñëwee ngeen añ waaye Sëriñ Tuubaa foofu ñu ko tëj nee na ràbb gi ko njëkk a jam ba mu jamee ci tànk bi way juróom mu tedd wala Soxna Jaara Buso yërëm ko keroog la fëgg bunt bi ràbb gi ñu dëgg Sëriñ Tuubaa Soxna Jaara ñu tëll ci bunt bi ñu ko Sayxul Xadiim Sëriñ Tuubaa ni ko naxam mu ne ko may sa way jur mu ne ko xàmmee naa la mu ne ko keroog ba ngay diyaaleeg yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam maa leen ñetteel man Soxna Jaara lay Mariama Buso bul yokkat mukk bul ni fu ma jëm mukk bul ni kañ lay ñibbi si mukk Sëriñ Tuubaa ni ko soxna si bu yelloo rek moo la indi mën ngaa dellu aljana ja nga bàyyi ko woon moo tax Sëriñ Tuubaa dana Soxna Jaara mat na ndey ku ne waaw Sëriñ Tuubaa ko wax de ñu jëli Sëriñ Tuubaa nag ci kaso bañ ko ubbee am na fa ñaari guddi moo tax bind na ko nee na su ma xalamee sama ñaari guddi yi Ndakaaru damay bëgg dellu si waat adduna jàkkaarloog tubaab bi yor ay ngànnaay xeex ak ñoom nee na waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sama njaatige ci lislaam bi moo ŋànj loolu ci man jële ko ci man isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabota tarat ila jihadi bi larmaayi nafsi walakin zabanillahi Sëriñ Tuubaa nee na su ma ko fàttali ko damay bëgg a ñëwaat adduna xeex ak tubaab yi waaye nafsi walakin zabanillahi farkatu bàkkaar bi yonte yàlla Muhammad nee na moo ŋàññi loolu ci man ni ma Xaadimu Rasuul bul wax ak xaj bi wax ak xaj mbub mu xotti ko nga ci kon bul wax ak moom nee na ma ne ko nu may def mu ni ma waxal ak borom xaj bi soo waxee ak borom xaj bi bu yëkkatee loo xam xaj bi tëdd nga jaar ci kawam jàll sama bu du xotti ko nga am manoore nafsi walakin zabanillahi may Sëriñ Tuubaa nee na moo wax ak yàlla tabaaraka wa taala mu ni ma say mbaam lañu jàppuñ lay sànq yaa leen war di tukki Sëriñ Tuubaa nee na ñu jëlee ko ci kaso bi yóbbu ko waaxu musaasiri ngir sànqi Xaadimu Rasuul booba jamono ñëpp nee na ñu Sëriñ Tuubaa du ñëwaat xoolal ñi mu bàyyi woon moo ne booba Sëriñ Ousmane Sëriñ Tuubaa ngi fi bàyyi ñoo xam ne boroomi xam-xam lañu jàng alxuraan jàng naxwu waaye kenn ku nekk ba fa ñaan dugg na ñenn ñi ñu ngi dajaloo di def àjjuma ju ne ñu daje ci benn barab wàcc juróom-ñaar fukki kaamil alxuraan génn ci benn kaamil xat ma ko ñaan ci barkeb alxuraan Sëriñ Tuubaa yàlla na faatu ci géej gi Sëriñ Tuubaa nee na bi mu demee waaxu musaasiri taxaw ci buntu waaf bi kab la peese gi ralentir tubaab yaa ngi taxaw di ko xaar njabootam gaa ngi ci ginnaawam am yërmande Sëriñ Tuubaa yaakaar ne bu duggee ci ndox mi rek du dellu si Sëriñ Tuubaa ñeewante leen daal di ne gees maam Cerno Ibrahim
ndaamal daal rakkam la mu ni ko Ceerno mu ni Mbàkke mu ni ko dénk naa la njaboot gi bu jigéen fay bu taalibe dem bu benn taalibe xàcc téyel ma njaboot gi téyel ma taalibe yi sàmmal ma leen gannaaw a ngoog maa ngi dem te ñëw daal ni ko da koo tudd nag waaye man uma gannaaw man Xaadim xam naa sama kanam xam sama gannaaw yaraa war a waa maam daal ni ko daal ni Cheikh Ibrahima Fall mu ni Mbàkke mu ne ko sa xepp li fu mu jib jëm murit bàyyi ko fa ñëw Tuubaa na yoon wi yaata leer Cheikh Anta mu ni Mbàkke mu ne ko yaa yor dërëm ak ngërëm na yoon wi waaj bu mu sefone del solo ko summiku moom Sëriñ Tuubaa daal ni Cheikh Amadou Ndumbe Mbàkke mu ni Mbàkke mu ni ko téel ma suuna dugub bi suuna bu mu dem fenn moo tax li may wax tey boo demee déndey xam ci dara dugub bi suuna loolu nawet manqué boo demee déndey sàq yaa nga fex del ak dugub ko lu Sëriñ Tuubaa dénkoon suuna Sëriñ Tuubaa lu mu laal barke na lu ko laal barke moo tax sax bu ñuy wax mbiri defar ak nangam Sëriñ Usmaan li Sëriñ Tuubaa njëkk rawee góor ñi ngeen baal ma dog ma leen ci wax ji waaye li Sëriñ Tuubaa njëkk rawee góor ñi mooy defar ndax defar yombul jëmm joo xool xam ni kii dara newul ci moom Sëriñ Tuubaa téye ko ñaari fan du ko jox wér naan ko wérdal lii du ko jox téere du ko saafara da lay woo nga ñëw mu tëfli la neel demal nga génn téeméeri junni gëm la luñ jur tudde la ko lu ñu am jox la ko te ànd ak yow jëm àjjana ëllëg defar googu la Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa nee na garab dong sama tegee sama loxo semiñ dootu ko laal dañ koy wër di ko siyaar kuy defar garab du bàyyi doomu aadama Sëriñ Tuubaa mën naa defar ku ne bi muy dugg ci waaf bi ba dénkaani ba nag maam Cerno da ko ni Mbàkke bàyyee ñu aw bayit wu ñu mën a jàpp ngir suñu xel dal Sëriñ Tuubaa ne ko maa ngi dem lambar naag maa yemba maa ngi dellu si waat léegi te su ma ñëwee ku ma yaakaar de màjjana ij'al rujuuhi ilaa xawmi saharatana wal takfina yow ma jamul xalqi nii daana sama dem sama dellu si ilaa xawmi sama mbooloo mi di ay murit saharatana mooy texe seenu texe adduna ak àllaxira wallahi bu ma ñibbisee lu ma yaakaar dem àjjana boobu baat la ñëpp di bañ a dégg Sëriñ Usmaan te moo am ku ma yaakaar dem àjjana nee nañu loolu jaaduwul ji yaa ngi ko war a teg ci bu dee nit bu la ko waxee day jaaduwul waaye Sëriñ Tuubaa du nit bu dee nit yow bu dee Sëriñ Tuubaa nit la fooy takk Sëriñ Tuubaa fan koo xam ni jël nañ ko tàbbal ko ci biir géej fi ma bëgg a jëm koo xam ne tël nañu ko yor paaka ni dañ koy lor tàkkale boppam ak baatam sottiwul koo xam ne dugal nañ ko ci fuur bu ñuy xamb juróom-ñaari weer ba fuur bi tàng ñu teg ci juróom-ñaari ajjuma dugal ko ci sottiwul lenn lu nekk bu ñu ko waxtu maye dinaa ci ñëw kon kooku weesu na doomu aadama yi kese Sëriñ Tuubaa nga bëgg ni ku ko yaakaar ëllëg nangam mooy rammu day baatub rammu am na ndax rasulullah sallallahu alayhi wasallam da ram bu ëllëgee te ram su fekkoon amul baat du ñëw ci alquran jàngal ayatul kursi yu allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taxusuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi man salli yasfahu indahu illa bi isnihi lu ko waral kon ram mu am na yàlla ni kenn ram lu sama coobare ku ma ko may rek moo koy ram kan la yàlla may ram nag loo ci xam Sëriñ Tuubaa ne yàlla may na ko rasulullahi may na ma ko te may doonay rasulullahi maa tudd Xaadimu Rasuul loo ci man garaatub Xaadimu Rasuul bi ko Sëriñ Tuubaa bëggee am te li ma lay wax Sidna Usmaan xam nga ne yow sa turandoo Sidna Usmaan bun Affaan jamono ya nga xam ni yéefar yaa ngi koy lor dañoo dagg loxol ndeyjooram dagg loxo càmmoñ bi dagg bii tànk soog koo tër di ko rendi te daf leen a wax ni bala ngeen maa ren taxaw ma wax leen ñu taxaw ñu ne ko looy wax mu ne sama deret bu laalee suuf na ngeen xam ne maa leen tooñ bu sama deret jëmee kaw yéen a ma tooñ ñu rendi Sidna Usmaan deret di jëm kaw def benn saawu yu tudd yàlla naan laa ilaha illa allah muhammadu rasulillah ay waay ren nañ Sidna Usmaan ci kaw tooñ ko waay deret ji di ko wax ba jeex tàkk Usmaan bun Affaan radiyallahu taala anhu te bi mu demee ba jeex ñu xam ne tooñ nañ ko amatuñu pexe xoolal Sëriñ Tuubaa moom bi ñu toogee ba ni ko sëñ bi day gan am na ci kër gi gan gu kéemaane Sëriñ Tuubaa ni gan gi tax mu kéemaane ñu ni ko dafa ñëw ci kër gi Mbàkke te indaalewul ay cër Sëriñ Tuubaa ni Usmaan a yàkkamte rek muy Cheikh Ousmane Mbàkke mu jur Cheikh Modou Kara Noreyni Sëriñ Tuubaa ni Usmaan a yàkkamte rek daal di ñëw moom Sëriñ Tuubaa ne saraax ci biir néeg bi ni ko ràpp tëj ab diir mu génn ni ñëw leen xool liir bi ñu seet ko mu génne ay cër ñu ne ko da nga koo delloo indi keneen am da nga koo saxali cër mu ne Usmaan a yàkkamte rek xamum Sëriñ Tuubaa te nee na waxaala nabihu Usmaanu yasfahu fii 70,000 wa kullun aqahu naaru Sëriñ Tuubaa nee na Sidna Usmaan bun Affaan bu ëllëgee dana ramm seetal li may bëgg a wax Sëriñ Tuubaa du moroom Usmaan sëñ bi nañu waxante dëgg waxtaan bu jotee bu ñuy wax dëgg nañu ko waxante te Sëriñ Tuubaa dane Sidna Usmaan dana ramm ëllëg 70,000 juróom-ñaar fukki junni doomu aadama yoo xam ne sawara yay na leen Sidna Usmaan dina leen ramm jël leen yóbbu leen aljanna ngir daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa qaala nabiyu Usmaanu yasfahu fi 70,000 wa kullun aqahu naaru ñoo xam ne sawara yay na leen Usmaan di leen yóbbu aljanna yow Sëriñ Tuubaa ne la man dinaa ram nga weddi ko
te ñu ni Ousmane dina def loolu ci kersaam gu bari ci tabeem gu yaatu moom si Ousmane bon Affan Sëriñ Tuubaa yàlla mayaat ko Ousmane muy Cheikh Ousmane Noreyni jël Cheikh Modou Kara Noreyni nga xam ni Sëriñ Tuubaa waa këram ak waa kër yonente bi dooy mën a xàmmee bu ëllëgee nee na Sëriñ Tuubaa nee na sama sët ak sëtub Cheikh Ibrahima Fall ak sëtub yonent yàlla Muhammad ëllëg kenn du leen xàmmee aljanna Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam léegi kon da ngay seet foofu lay tënk sa saabay ne moo naa ci sori waaye ci biir bi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi waxanteeg loolu waa këram waaxu dëgmal bato bi Cheikh Ibrahima Fall ni ko mbalay sa du ma la seetaan ngay dugg ci géej gi bàyyi ma ci biti lu ko mooy daan booy dugg ci géej gi rek may naan géej gi baat boobu soo ko waxee ko amul iman amul tawhid da koy weddi ni tax ni doomu aadama du ma naan géej waaye kon dillu sootal sa xel yow ci Cheikh Ibrahima Fall mi may bëgg waxtaan ak yow Sëriñ Tuubaa ni ko bàyyil ma liggéey su ma ñëwee ngeen añ dëgmal bato bi moom Sëriñ Tuubaa teg tànkam ci buntu bato bi moom Xaadimu Rasuul ne saraax ci biir ni bismillahi barkeb yonent yàlla Muhammad te am na ku ma dégg mu ni barkeb diw araam na am na ko ko wax ni barkeb diw araam na boo ko waxul ci boo niwul barke yàlla barke diw araam na te ñu ni barke diw araam na jërëjëfi diw araam na te yàlla ni ku santul doomu aadama doo ma sant man yàlla tabaraka wa taala foog nga sant nit soog maa sant man yàlla ndax lu may joxe ci nit laa koy jaarale waay sëñ bi nag boo goree boo toogee ñetti fan amoo loo lekk amoo dépense xiif di la bëgg a rey su ma ñëwee waaxu ba sa kër yëkkat dépense fukki fanum juróom teg ko say loxo boo def gor ni ma sëñ làmp jërëjëf waaye boo ma gërëmul gore woon ak sëñ bi da nga may gërëm sant ma yàlla la ko jox waaye coobare mu jaare ko sama ténk man ma jox la ko kon gërëm ma yàlla nangu nii la demee su ko defee Sëñ Tuubaa bi muy dugg ci géej gi ni barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daal di toog ci bato bi tubaab bi ñëw tóor daa ji damm xalima yi ba ma Sëñ Tuubaa ci beneen ruq bu gën a naqari Sëñ Tuubaa nee na wéet naa fi wéetaay bëgg a tagg njol Màkka ndax sama xol bi mi nga jaxasoog sama yàpp yaram bi ak sama dara ji naa ma taggal Rasulillah nee na foofu njol Màkka ñeewante ma daal di ni ma yónnil Madinatul Munawwara ma jox la daa ak xalima du fa jeex te am nga ndaw Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine maam Cheikh gëdd géej gi dem Madinatul Munawwara indi daa jox Sëriñ Tuubaa ak xalima sëñ Bamba nee na gëdd rek xalima rek daw ci xal bii la hoo fi hikaaya bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru nee na ba muy tàgg njol Màkka ci raaya di ko dawal ci raaya ba mu naan habli fadlika ya wahaabu ya maliki kaw yoree kaw bi ruuxi sa waaru Sëñ Tuubaa nee na Rasulullah ni ma tegg loo ko ni ma tey loo ma wax ma defal la ko loo ñaan rek ma may la ko ndax fii kenn musu feeru doon fàttali ko man njol Màkka Sëriñ Tuubaa ne ko man fayal taalibe yi man bu ëllëgee noo ma def baax na dama lay liggéeyal yi maa ngi dem eggaguma bay ñibbisi te lu yàlla bind yaa tax te yaay sama wasila ci yow laa jébbalu baana li kulli man lahu maqulu anna wasilatuhu wa rasulu yow nga ni doo am wasila te alquran ñëw ni yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila alquran la waxe yàlla suñu borom nee na yow yaa ayyuha alladina amanu yow mi gëm te gëm daa yaatu fu nga gëm sawara gëm àjjana gëm bis penc gëm yàlla gëm rasulullah yi gëm alquran gëm téere yi mu wàccee gëm wali yi gëm arafina billahi gëm dogal suñu borom nga soog a nekk ci yaa ayyuha alladina amanu yow mi gëm da ngay gëm du baat benn baat laay dafa yaatu mu ne nag yow mi gëm na nga ragal yàlla sa kem kàttan waaye na nga am wasila Sëriñ Tuubaa man sama wasila mooy njol Màkka dugg ci géej gi di ko tagg rasulullahi ni ko loo ma ñaan ma may la ko mu ne ko fayal taalibe yi man noo ma def baax na yaay sama wasila bato bi daw ab diir diggante Ndakaaru ak Guinée Conakry tisbaar jot sëñ Ousmane tisbaar jooju ba mu jotee ku dul Sëriñ Tuubaa soo fa nekkoon faat waxtu kon tey kay bu ñuy wax mën a julli nañ ci boole Xaadimul Mustafa radiyallahu taala anhu Sëriñ Tuubaa nee na foofu bi waxtu jotee nee na Jibril ñëw ni ko yàlla nee na waxtu jot na Sëriñ Tuubaa jàpp njàpp mu sell te moo waxal boppam Sëriñ Tuubaa ni njàpp mi may jàpp ngir julli day damay ormal l'islam waaye ba ma gënee àdduna ak tey sama njàpp tojul man Xaadimu Rasuul sama njàpp mësta toj man Sëriñ Tuubaa ormal l'islam rek tax may jàpp bëgg ku nekk bala nga julli jàpp waaye sama njàpp mësta toj ba ma feeñ soxna Jaaru bu sax tey Sëriñ Tuubaa nee na mu jàpp njàpp mu sell nee na tubaab bu jigéen bi ñëw ba dend ak moom teg ko baaraam bi te Sëriñ Tuubaa nee na mu sib moom mu jàpp daal di tees jàppaat foofu nee na yàlla nga koy nattu mu Sëriñ Tuubaa naan ko tubaab boobu la teg loxo boo ko joxar bee sa baaraam mu tàkk nga bàyyi nga dellu fi nga bàyyi ko woon Sëriñ Tuubaa ne ko su ma ko defee day nurub xeex te xeexuma dama bëgg a dem ba ñëw du ma gaañ kenn te kenn du ma gaañ su ma ñëwee rek am ndam diggante boobu Sëriñ Tuubaa ne na Jibril ñëw ni ko yàlla nee na waxtu wi jot na te waxu ko nag li doy waar mooy néew ko nga faat waxtu wi bu ëllëgee nga fay ko néew ko it jullil ci gaal gi néew ko it jullil ci géej gi da ko ne rek yàlla nee na waxtu wi jot na Sëriñ Tuubaa nee na mu jóg daal di jël kaamilub alquran
daal di koy teg ci digg ginnaaw gi ak fulku masoon bi làqar ci kaala daal di koy boot bi mu ko boolee takk ba mu dëgër nee na mu jël geneen kaala takk ci mbaggum càmmoñ mi mu jëm ci ndigg li mel ni ak nuxoro Sëriñ Tuubaa ànd ak wakiirlu ci yàlla tabaraka wa taala daal di jóg moom Sëriñ Tuubaa jël ñaari loxoom yu tedd ya teg ko ci kaw palanteerub gaal gi daal di yuqamti ko moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu toog ci kaw palanteerub gaal gi jàkkaarloog ndox mi di xool géej gi gaal gi daw géej gi duusu muy xool ndox mi moom Sëriñ Tuubaa foofu nee na Sëriñ Tuubaa nee na malaayka yi tiim nañ ko sidna Jibril naa ko soo weddee fii yàlla lislaam fay ci li jant bi tiim xam nga ne xanaa xam nga ne kon tey bu ñu jullee ba sëlmal nañu gërëm Sëriñ Tuubaa Jibril ne ko soo weddee yàlla fii lislaam fay Sëriñ Tuubaa nee na ma ne ges gi sidna Jibril mu tiim naag laa fii malaayka yi àndal Rasulullah ca Badar waa ahlu Badar ñëpp a ngi ànd ak man kenn desut ji suñ bi kenn desul waaye ñëpp ak may xool ba xam na may def ak géej gi Sëriñ Tuubaa nee na bëggoon luñu ma nettali ëllëg ak bëgg jaloore taxul ma bëgg a julli ci ndox mi damaa xam ne yàlla bind géej gi moo bind jéeri ji yàlla bind tubaab bi yii ñu sant leen jàmm yàlla ñu gantu moo bind bato bi moo bind man Sëriñ Tuubaa te man bu ma sooxalee te muy coobareem ngir yonente bi nangu naa ko lu may teg ngir Rasulullah rek nangu naa ko Sëriñ Tuubaa nee na foofee am na ko ko ni Xadimu Rasul tee ngaa weddi li nga waxoon décret bi tax ñu lay sànk ñu dindi ko nga delluwaat Sénégal toog ci réew mi ndax ñii dañ lay yóbbu Gabon te Gabon baaxul Mbàkke boo fa demee da nga faatu Sëriñ Tuubaa ne ko feeñal nga sa yërmande ci man waaye ki may waxal waxuma loolu man ni ma gëmee yàlla gëmee ko yonent yi mu wàcce gëmee ko téere yi mu wàcce gëmee ni alquraanul karim gëmee ko rasulullahi gëmee ni bis penc gëmee ni àjjana gëmee ni sawara noonu laa gëmee dogalub sama borom lu yàlla dogal ci man te muy coobaram rek man booba neex na ma fu ñu may yóbbu te rasulullahi tax foofu du sore ci man Sëriñ Tuubaa nee na fu may yóbbu te njol maaka tax foofu soreetul ci man allama ni rahmaanu fii safina waaye bi anu ni xaddi musil madina allama ni xamal na ma rahmaanu yàlla fii safina ci gal gi may dugg man Sëriñ Tuubaa ni bi anu ni xaddi musil madina maa ngi dem ci liggéey ba mën a war a fu ñu may yóbbu nga njol maaka nangu naa kooku daal di koy won ginnaaw Sëriñ Tuubaa nee na mu ne sidna Jibril fan la yàlla tagg ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ci alquranu karim ci jikkoom ci sell ja wa innaka la hada xuluqin asimin moom la Sëriñ Tuubaa tënkee muxaddimatul amdaax te ci biir muxaddimaat Sëriñ Tuubaa wax na ci lu doy waar rasulullah Sëriñ Tuubaa nee na mu di sidna Jibril jox ma waaw gi mu jox ko waaw gi mu ni wasixtu bi mu nee wasixtu mel ni daa woote Abdul Xadir Jeylaani bàyyi ko Baxdaad ñëw ci géej gi daal ni ko Sayxul Xadim da ngaa woote te maa fi jiitu ñëw naa dama bëgg ma wàccal la nga julli ci géej gi ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam Sëriñ Tuubaa ni ko ca laabir ga ak ca sell ga ni ko sultaanul awliya bu ëllëgee su ma yàlla di fay liggéey bi ma koy liggéeyal dana ma jox doom joo xam ne moo ko yow yéenee tolloo maqama fa yàlla dinaa la may turoo muy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu taala anhu ilimaani adduna ak ajjana Sëriñ Abdul Xaadir ilimaani Màkka mas na koo gane si ni ko dégg naa koo jiite julli mu dem aljanna Sëriñ Abdul Xaadir ni ko boole ci néew bu ma jullee nga dem aljanna Sëriñ Tuubaa nee na bi mu ñaaralee kàddoom ci géej gi daal di wasixtu Cheikh Ahmad Tijaan Sarif radiyallahu anhu daal ni cëpp ci géej gi ni ko dama bëgg nga jàpp ci sama magam ndeyjoor ma wàccale nga julli ci géej gi Sëriñ Tuubaa da ko ni Cheikh Tijaan Sarif radiyallahu taala anhu Sëriñ Tuubaa ni ko mbir mi du sa mbir sama mbir la li tax sama mbir la mooy dafa am benn bàkk boo xam ne bu ëllëgee maa koy bàkkoo ci kanamu yàlla ku dul man mënoo koo bàkkoo mu ni ko lan mu ni ko man rek maa yëkkati sama loxo ni yaddi li mu wax nin karimin naasihin sama din laali darahima taxti min su laytini te loolu yàlla soxla kon man ngaa dellu faas ga nga bàyyi koo woon Cheikh Ahmad Tijaan Sarif bàyyi dellu faas Sëriñ Tuubaa ñetteel kàddoom ñetti baat la wax mu ni ma seextu yàlla ni ko yow la ñuy déglu ne mu ni bi rabbil xarsi bi mu ne bi rabbil arsi yàlla ni ko soo sukkandikoon ci keneen naa leen boole suuxal mu ne sil juudi wala fi mahal Mustafa yonte yàlla Muhammad bàyyi ko Madinatu Munawwara ni cëpp ci géej gi moom rasulillahi ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne cëpp ci géej gi moom yonente bi daal di ni Sëriñ Tuubaa maa lay lala sab der nga julli Sëriñ Tuubaa nee na foofu bi mu la lay der bi dafa taxaw ci kaw der bi daal di ne yàlla nag bala maa julli nga woon ma Kaaba ak Tuubaa jumaay njëreem ak ajjanay murit yi ma soog a julli man Xaadimul Mustafa Sëriñ Tuubaa nee na yàlla daal di ko ni xoolal penk mu xool penk bi mu muri ko kiiraay yi nee na mu jàkkaarloog juróomi soroor yi ñeenti saaba yi rasulullah
muy wurusu marjaan ak wurusu yaaxuut ñu liggéeyee ko jumaa yi Touba mu ne ko lii yaa ko moom neexal naa ko ci liggéey bi won ko it jumaa yi njaareem maam Cheikh Issa Dieng borom Dieng ak Lagan di defar plan bi bàyyi Baara Dieng ak Mbàkke Dieng muy defar plan jumaa ji Sëriñ Tuubaa nee na ma jàkkaarloo ko àjjanay murit yi ma ne ndokk jàkkaarloo nag sama tono man ci liggéey mi liggéeyal njool Màkka inni bi mat yi xayantu rep yi xat an wanu ci mahal bi nee yi Sëriñ Tuubaa bind ko ba noppi nag Sidna Jibril ni ko ba ba géej gaa ngi duusu Sëriñ Tuubaa jàkkaarloo ndox mi naa ko yaa bahru waxit laa tusallit fa rabbana fa akrim bihi rabba kii ci tekk di déglu borom Tuubaa Sëñ Tuubaa moom lépp Jibril ne ko mën la suufu su Makkatal Mukarrama nga julli ci Sëñ Tuubaa ne ko Makka bul indi suuf sa ndax ormal naa Abdullahi wajur yonent Yàlla Muhammad fa la ganee àdduna bàyyi ko mu ne ko mu indi suuf su Madinatul Munawwara nga julli ci nee na Sëñ Tuubaa ne ko doomu Abdullahi jàkk am ne dafa la tudd Rasuulullaahi bàyyi ko ormal naa ko mooy sama sang mu ne ko suuf su may indi nag Sëñ Tuubaa ne ko indil ma Tuubaa ak Daaru Salaam ma defar ko amin bi dexri fata Tuubaa li maskan yi Daaru Salaam ka habil Makka wal Madina Sëriñ Tuubaa nee na ñu indil ko suufu Tuubaa ak Daaru Salaam mu taxaw ci sànni kabar bi mu kabaree nee na malayka yëpp kontaan ngir Sëriñ Tuubaa yi kabar nee na malayka yi nga xam ne ñoo na Rasulullah ca Badar ñu ngi ci ginnaawam bi Sëriñ Tuubaa ne Allahu akbar suba suñ ne ñu ngi Allahu akbar bu Sëriñ Tuubaa ne sami Allahu liman hamidahu malayka yi ne rabbana wa lakal hamdu topp ci ginnaaw Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa bu sëggee jëbi tax suuf mu julli tisbaar ba sëlmal bato bi daw der bi daw Sëñ Tuubaa toog di wërd ba takkusaan jot mu julli takkusaan ci géej gi bato bi daw der bi daw ba timis Sëñ Tuubaa julli timis ànd ak bato bi ak der bi ba gee Sëñ Tuubaa julli gee def ay naafilaam ba noppi soog a ñëwaat ci kaw bato bi li njëkk a jaaxal tubaab bi mooy palanteeru gaal gi boo taxawee ci kaw géej gi yëkkat sa loxo doo ko jot te fa la Sëñ Tuubaa wàcc ba julli fa la yéegaat te ñëw léegi nag fan la jaar ba duggaat nag ci bato bi jaaxal tubaab bi ñu ne ko nag Ahmadul Xadim da koo njëkk ni ko maara bu na tudd Sëñ Tuubaa ne ko des nañu wooyu Ahmadu ñu ne ko Ahmadu foo jaar ba yéegaat ci bato bi di ko laaj Sëriñ Tuubaa daal ni ko Ahmadu ñett ngi nii am nga ko trop te dinañ la ko wax tubaab nag dañoo am fu ñu am vraiment bon waaye am na fu ñu am ngor tubaab daal di bind ñett yi lan mooy lan dañ ko ni ko am ngor nga da nga am ngor ko am wilaaya nga ko am fit nga Sëriñ Tuubaa ne lu tax ñu ne ko li tax nga amu fit mooy géej gi ñun xamuñu fu mu tàmbalee xamuñu fu mu yem li tax nga nangu cee wàcc di def sa julli googu da nga amu fit waaye li tax nga am wilaaya mooy lu tax boo siggee sa jëb bi day tax suuf kooku wilaaya la waaye ku gore nga lu tax nga gore mooy boo fa teggoon ak sab der teggee fa ñibbi ak sab der kenn du la dabiwaat dañ lay bàyyi nga dem ku gore nga moo tax nga ñëwaat ci bato bi Sëriñ Tuubaa ne ko boo ko waxee tey jii boo ko waxee ñàkk jom moo tax nga wax ko ak xamutoo looy wax waaye lañ waxante woon maag yow ca Ndar du lii da nga noonu da nga ma sànq dama noonu doo ko man maag yow nan dem dellu seeguñu Sëñ Tuubaa ko ñemee fi mu jëm la Xaadimu Rasuul nee na mu ne ci bato bi xalima gaa ngi daw tagg Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam bato bi daw ba ñu yegg fa ñuy wax wiir ci biir géej gi la Sëriñ Tuubaa nee na ñu wàcc Xaadimu Rasuul ci aw doj woo xam ni rëy ga ëpp jéggi na dayoo bañ fa wàccee Sëriñ Tuubaa géej gay duusu Sëriñ Tuubaa nee na ma ne géej gi dalal ndax damay liggéeyal yàlla ak Rasuulullaahi foofee nag fa la Sëriñ Tuubaa di waxante ak ndox mi naan ko bu ëllëgee nang ma seere ci kanamu yàlla géej gi ni ko nangu naa bu yàlla jëlee siraat teg ko ci kaw jahanama man géejug maa yomba maa lay seere ci kanamu yàlla ak Rasuulullaahi ni mosoo jaamu kudut yàlla géej gi di wax ak Sëriñ Tuubaa li yasab di kaw ni yaxfiru san ba bi kaw ni xadimal Mustafa baru maa yomba bu ëllëgee nag ma seere ci kanamu yàlla lan nga may seere bi kaw ni xadimal Mustafa ma doon taggat Rasulullahi baru maa yomba yow géeju maa yomba Sëriñ Tuubaa nee na yamul foofu ci seere yi dañ ko tegee ci kaw doj wi nee na mi ngi naan li may wax ni boo demee ci Asiru di nga ko ca fekk Sëriñ Tuubaa ngi wax naan boo demee ci Asiru di nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax ni suhuuri wa ayaami xadan li sawahidun bi kaw ni Abdallahi wa huwa sahiru Sëriñ Tuubaa nee na suhuuri weer yi may dund wa ayaami ak bis yi may dund xadan li sawahidun si yéen samay seere boo léegi ñu ko lu ngay seere mu ne bi kaw ni Abdallahi maa doon jaamu yàlla bi nga xam ne mosuma jaamu kenn ku dul yàlla mosuma bokkaale yàlla dara ba sama borom def man ni ma def man Sëriñ Tuubaa moo tax jaamu yàlla la waaye jaam la bu ñu goral ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul Sayxul Xadim nee na yàlla xuus ci biir ngallo gi ba fekk ma fa ma nekk ni ma Xadim goreel naa la Sëriñ Tuubaa dani li may wax mi ngi ci Muxaddimaatul Amdah Sëriñ Tuubaa nee na xadim sarafat haaji ila fatixi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi xadim sarafat haaji
sama aajo yëpp soppiku na man Xaadimu Rasuul ñu ne ko fan nga jëm mu ne illa fatih rabqi maa ngi jëm ci ki bindoon asamaan yi mu taqaloo mu taqale leen fatih rabqi wa inni lahu abdul man de jaamu yàlla waaye nag wali jaadak bil itqi yàlla nee na tabe na ci man ci goreel ma ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa nee na nag dañ ko tegee ci kaw doj wi sëriñ bi nee na ñu teg ko ci kaw doj wi nee na juróom-ñaari kuuyu jinne ñëw jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa foofu fekk na jëmm ji ñu ko booleloon muy maam Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne dafa yaakaaroon ne moo kalaame Sëriñ Tuubaa daal di jooy ci géej gi Sëriñ Tuubaa ni ko gees ni ko Samba looy jooy mu ne ko Mbàkke li ma la kalaame tubaab benn indi la fii lay jooy wallay sa dama bëgg nga jégal ma ko Sëriñ Tuubaa ne ko Samba Lawbe mu ne Mbàkke mu ne ko kalaame woo ma olof yi dañuy wax ndogal goo dem fekk fa tànk borom waaye kalaame woo man fa ñu ma kalaame joti woo fa Samba man aras la ñu ma kalaamee yàlla wax ak man ci arasu kursi yu ma war a ñëw fii ci géej gi waaye du yow dafa jaar ci waaye du yow Samba tuut nga ci kalaame ma maam Samba Lawbe jooy ni ko Mbàkke wóor na ma ni fii ma ne laay faatu waaye dama bëgg ngir yàlla nga dimbali ma ba sama rooge buy tàggoog sama yàpp yaram rek may tàbbi aljanna Mbàkke xam naa ne mën nga ko nag ma dimbali Sëriñ Tuubaa ne ko Samba fa nga bàyyi ko yàlla nga fa yàllaa fa ne fii nga ñëw yàllaa fi ne Samba mu ne amu ne ko maa jubóog yàlla adduna maa jubóog yàlla alaxira daan ni ko yàlla Samba rooguy dem tàggu ma rooguy ñëw ma yëg ko te sa rooguy tàggoog ma Samba Lawbe foofu maam Samba Lawbe jooy daan ni ko li tax ma dinaa faatu mooy rab yi nga xam ne moo faat ñi fi nekkoon gënuma leen ñoom te rab yi bu ñëwee dinaa dee fi ko Samba yi waxee géej gi ni bëx rab yi génn ñu koy wax xëq dër Sëriñ Tuubaa ne rab boobu bu ŋaaŋee su ponkal taxawee ci tuñum suuf mi sa loxo nga yëkkati ko tuñum ko mu doo ko jot te lépp ay bëñ la ñu koy wax xëq dër rab bu ay la woon na ci ndox mi ba mu ne ñokket na tàll jëmmiñ gi Sëriñ Tuubaa ni yóot xalima gi nga xam ne nee na yàlla defal na ko ci kon fa yàkkoon xam nga Sëriñ Tuubaa fa doxal doy waar dani yàlla barkeel na lu ma yëngal ak lu ma dal sama yëngute ak sama dal te yàlla barkeel na ko ba noppi jox ma kun fa yàkkoon kooku nag kenn mënu ko nangu waaye mooy li am baraka lii fil harakaati wa sukkoon rabbi la si xat-xaadali kun fa yàkkoon baraka lii barkeelal na ma fil harakaati wa sukkoon sama yëngute ak sama dalte fil harakaati wa sukkoon waaye nag nee na yàlla jox na ma kun fa yàkkoon man Sëriñ Tuubaa mu jël xalima gi dugal ci daaje fettax ko ci géej gi maam Samba Lawbe ne mu dégg kanu bu tàkk aras xaacu géej gi ferte dereti kese mu ne ko Samba yi daan lor nañ ko lor nañu daan lori Samba Lawbe Samba dara dañu lor yàlla nanguwu ko diggante boobu maam Samba Lawbe ne ko lenn rek Mbàkke moo ma jaaxal mu ne ko lan maam Samba Lawbe Sëriñ Tuubaa ne ko loola jaaxal wax ma ko kuy faj aajo ci biir géej di nga ko mën a faj ci biir yéer yi maam Samba Lawbe ci géej gi kon nag ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa mënut a dimbali kenn wala boog kenn mënut a dimbali kenn dégg nañu déglu fii tuuti maam Samba Lawbe ni Sëriñ Tuubaa man damaa xiif nit rek laa man damay lekk di naan yow doo nit man damay fii lay xam naa ne fii lay faatu ndax géej gi lekk lu ñuy lekk ni wu fi Sëriñ Tuubaa ba mu ko lu ñuy lekk nekk fi mel ni ko xaw a am àll daan ne ko Samba mu ne Mbàkke mu ne ko ne la bëri dox juróom-ñaari jéego ci kaw ndox mi loo yam nga jëfandiku ci maam Samba Lawbe ni ñokket dox juróom-ñaari jéego ci kaw géej gi suuxul taqul tooyut ba mu doxee juróom-ñaari jéego nee na yem ci ñetti ndab ci kaw ndox mi li may wax nii lu leer sëñ bi ñetti ndab ci kaw ndox mi maam Samba Lawbe ni groupe sukk ubbi leen gis ndox mi di am raxasu mu raxasu ba seet la ubbi ndab lu mag li fekk ci cere ak yàpp mu lekk bu suur ubbaat ndab li bu jekk raxasu ba sell jël leneen ndab li naan muy ndoxum naan mu sett bi maam Samba naan ci ay teggin ba mandi daal di ñokket doxaat ci kaw ndox mi dox ci kaw ndox mi ba fekkaat Sëriñ Tuubaa fi mu toog mu ne groupe sukk rangoo ña fas tuuti sikkim ba mu ne ko giñ ñaa ci yàlla ak njol màkk ne yaa mën ci àddina Sëriñ Tuubaa ne ko bar sàqit baa fa man Samba xaaral ba ñu dem boo léegi nga xam ne maa mën fii maa mën fa nu jëm maam Samba Lawbe Sëriñ Tuubaa ne ko loo fa gis mu ne ko gis naa fa Mbàkke ci rek yàpp jëfandiku naa ba suur waaye nag dafa am lu ma gis ci kaw ndox ma lu ma jaaxal mu ne ko lan mu ne ko damaa gis benn lu mel ni sànqleej melentaan wuy wër bool yi di wër ndox mi waaye sànqleej wi nag bopp bi dafa ñuul te rëy ndigli dafa tuuti Sëriñ Tuubaa ne kookee mooy Cheikh Ibrahima Fall la nga lekk moo ko indi ci géej gi jëlee ko Poroxaan ci kër Soxna Jaara Buso indi ko ci géej gi nga jëfandiku ko moo tax dina